dafa am suñuy wax Ubayriya dafa sàccal bu bukkoŋ ku tudd Xataada ibnu Noomaan bu bukkoŋ nag ci benn mbuus lañ ko def mbuus bi sungufam ji mbuus bi dafa bënn moom waa ji bi mu sàccee bu bukkoŋ bi daldi dem dénk ko ak yahuudi yi borom bukkoŋ bi nemmee ko bukkoŋ gisu ko mu laaj ko moom doxuma ki nga xam ne moom la yaakaar ne moo ko sàcc ndax daf ko daan def mu ne lu gisu moo ko xaama ci xam-xam ndege sungu si ci mbuus bi mu ngee senn ñu topp senn bi ba àgg fam ko teg ci yahuudi yi ba bañ ko laajee mu ne Tuumatum na Ubayriya moo ko dénk ay bokkam seede ko ñu Tuuma giñ ne du moom nag da doon tuddee ne jullit la moom ak i bokkam nag ñoo dikk ci yonent bi bëgg reex sàcc gi yahuudi bi wan yonent bi ne ko yahuud bi dafa sàcc bëgg koo reex Tuuma mii nii nga xam ne ak jullit la léegi lim nekk jullit rek loolu nag bëgg nañ ku leen ci taxawu yonent bi ni nga xam ne noonu la ko xormay lislaam tollu ak mbir mi gisagul lu ko weddi tax dem na bay ci bëgg a def hitte waaye yëngatu ci dara nag dogoo ko ci dara nag boobu la aaya bi wàcc da ko xamal ne ko nag ñii ñoo la bëgg a dugal waaye liñ lay dugal du dëgg du yoon waa ji liñ ko wax moo ko def liñ cee xamee mooy xatteeb lislaam ku xam dëgg rek lañ ko war a jox donte coow li ci diggante jullit ak yéefar la donte coow li ci diggante ku la jege ku la sori la ci maandu rek la war a tegee moom lay wax ne inna naka ñun yàlla ansalna wàcce nañu ilayka jëm ci yow alkitaaba alquran wàcce nañ ci yow téere bii di alquran bil xaq mbir ma may lamboo dëgg mu nekk téere boo xam ne lépp dëgg la li tax fu ma ngir na nga xàttee bayna naasi ci diggante nit ñi bi ma ci li nga xam ne araka xamal na la ko ci allahu yàlla li nga xam ci alquran mu war a du xàtte daal bu xàtte dikkee na nga xàttee ca loola li tax fu ma bayna naasi bi ma araka allahu du tax kenn nag ni sañ a wax ne ahkumu bi ma aranillah loolu kenn sañu koy wax gis ne yow daal lii sa rajo rek ci ngay dëgg nga de xàtte loolu sariya mayu ko kenn xàtte boo koy def da ngay dëgg ci kitaab wala nga dëgg ci sunna wala nga dëgg ci ijma wala nga jëfandikoo ijtihaad ba gis ne lii mooy xàtte bi nga dëgg ci ijtihaad door a xàtte waaye buur xàtte rek bi rëy yi loolu kenn sañu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam-xamam bi tuddee nañ ko ruya bi ci bi ma arakallaahu waaye lépp mu wax yu la lu mu wax muy alquran wax yu la lu mu wax muy hadisun nabawi wax yu la lu mu wax muy hadisun qudusi wax yu la te yooyu ci la xatte yi génnee loolu moo tax bi ma arakallaahu du tax keneen du sañ a wax ne akum bi ma aranillah dégg nga wala takun bul nekk xasiman daaji xuloo xaaleel daaji xulool del xaa ini ne ñaal woy xuruj yi koo xam ne day xuruj ba ko faral mukk daal mel ni ku koy taxawu de ko dimbale ci xurujam ya loolu bul ko def mukk Tuuma ak bokkam yii liñ lay wax du dëgg loolu bu ci ànd mukk su ko defee xëmmu bi mu defoon pour taxawu leen xëmmu ku ne xam ne duñ ko jàppee nit asmu la ñuy jàppee nit wala fi'lu comme niñ xamee maratibul qasdi waaye li hitte ji jëmoon bu sotti woon bu ko defee njuumte lay dox te nag xasanaatul abraari sayyiaatul muqarrabiin comme moom ni mu toll rek moo tax ñu ne ko na nga jéggulu yàlla loolu rek la dégg nga
ane wastaxfir na nga jéggulu allah yàlla ci li nga hitte woowoon te mooy taxawu hurujkat yi ci bi nga xamee ne wax nañ la te gisoo loo leen di jamee inna allaha nak yàlla kaana nekk na mooy mosul dañ xafuuran de jéggalaakoon ay xejjam rahiman de aji yërëm leen waaye istixfaar bi duut bàkkaat bu boxoo ci moom ndax amul werante ne maasuum la xamu bi mu defit nag xamu moom duñ ci bindal kenn bàkkaat waaye nag liñ def xamu bu sotte woon mën naa am xasa u lay dox su boobaa nag moom ni mu toll rek moo tax ñu naan ko na nga jéggalu yàlla wala tujaadil bal daggante anil ladina walis ñi nga xam ne yaxtaanuuna danañu huruj anfusahum seen bopp ndax huruj mi bu paree huruj gi bu paree gaaf gi ci seen kaw lay teer kon bu ne la nit la ñuy hurujit seen bopp la ñuy huruj te mooy kan toomatu nu bayriix mi ak i bokkam seen huruj yi ñuy def loolu bu leen faral mukk daal ak képp koo xam ne day jëfandikoo xiyaana rek da jëfandikoo masiya kooku loola ba ko ca jàppale boppam rek la koy def wala tujaadil balde daggihante anil ladina walis ñi nga xam ne yaxtaanuuna danañu huruj anfusahum seen bopp inna allaha naka yàlla la yuhibbu du mu sappu man ku xam ne kaana nekk na mu xawaanan di hurujaakoon asiman daaji bari ci bàkkaat koo xam ne huruj mooy mbiram def lu bon mooy mbiram kooku sama borom da koy duma ci huruj gëm dëkkee noona ak bàkkaat yam dëkkale ko def dañoo wax ne sëyi foo ko gisee rek xamal ne xam nay axawaat mooy nit ñaari lu mu def weeru ca rek xamal ne def na ko ay yoon ñe sëyi foo ko gisee ci nit rek xamal ne xam nay axawaat mooy nit ñaari lu mu def weeru ca rek xamal ne def na ko ay yooni yoon kii càcc gi ci la weeru waaye xawwaan lañ ko tuddee waaw xaw kuy hurujaat moom la ñeen sëyi ñaare foo ko fekk rek boo geesoo da ngir ay xawaatam ne ñaare lu mu def weeru rek xamal dooru de ko def Seydina Omar dafa mosaam ci jamonoom ku sàcc mu jàpp ko xatte ne nañ dagg loxoom yaay ji dikk de yooxu na ko mu ngi ko dara def mu ne ko du dëgg sama borom bu nit defee lu bon yoon bu njëkk dana ko suturaal li tax yàlla weer ko dooru di ko def kii li tax ñu teewoo xawwaan dooru di def lii yastaxfoona danañu nëbbu ñoom bokkam yi muy tooma ak bokkam yi minan naasi ci nit ñi ñoom dañoo jomlu ñu ne seen mbokk sàcc na dagg nañ loxoom loolu lañ wax ne moom lañ rus nit ñi yëg ko nit ñi gis ko wala yastaxfoona te duñu nëbbu minallaahi ci yàlla te xere suñ xam gi yàlla xam ne seen mbokk mi sàcc la xam gi yàlla xam ne jàppale gi ñu koy jàppale ay tappale la loolu mooy lan woowu te moom yàlla maahum mu ngi àndoon ak ñoom ci xam-xamam isi yu bayyitoona ba ñuy nëbbu maa la nga xam ne maa lu xam ne yardaat du ko gërëm moom yàlla minal xawli ci wax mbir ma ba mu xamee ñoomu neen ñoo kompuloo waxtu ma ne ko da ngay giñ ne du yow ñun ñu seede ne du yow comme ñun ay jullit lañ ñene ay xéefër lañ suba mbir mi dañ ko mën a réex yow dii bi bañ dagg loxoom yow kenn du la xamal dara bañ wéetee ñoomu neen de kompuloo loolu lañ waxoon ñu ne dañoo xeres ñu ne seen mbokk mi moo sàcc dagg nañ loxoom nit ñi de ko gis waaye xeresuñ nag nekk ci lu bon yàlla janoog ñoom loolu mooy la wakaana te nekk na allahu yàlla muhiitan de aji léem bi maa ci li nga xam ne yaamaloon danañ ko jëf te loola ñi def muy càcc ga ak jéem a réex yahoodi bi ak kompuloo ga ca waxtaan ñoomu neen yépp di yàlla xam na ko dara humpu ko de ba tey ñoom lay waxat mu ne haa yëg leen ne antum yéen haula yéen ñii yéen bokki tooma yi jaadaltum daggihante ngeen xanu walis tooma ak i bokkam fil hayaati ji dundu ad dunya bu raa jegeñ ci jeex fii ci àddina
moom sàcc na war nañ ko teg xatteb sariya yéen a ngi taxaw de dox diggante moo xatte boobu ne buñ ko teg yéen a ngi koy def de faman anakan nag yu jaadilu mooy daggi xanteet allah yàlla anhum ci ñoom yawmal qiyaamati keroog bis penci nag bu ko sama borom di duma ci càcc googu moom ak ñim bokk niñ mel ana kan mooy taxaw ne yàlla du xam kan mooy wax nañ def pexe ba bañ bàyyi ko lu doo yéen de ba nga xamee ne xatte bi leer na yonent bi xatte tuuma ne fa ñoo dagg loxoom tuuma dafa murtat ba murtatee dem Makk ba mu demee ñi dalal ko mu toog benn bis mu bënn miiru jàmbur ne dafay sàcc ndax loolu jikkoom la ba mu duggee miir bërës ci kawam mu dee noonu la jëla deexee dee ci kufru xam nga mbiri balaa xaggaa la xira sax ñoom te na leen faman anakan yu jaadilu mooy daggi xanteet allah yàlla xanu wëlis ñi mooy de jéem a défendre tooma ak i bokkam yawmal qiyaamati keroog bi penci am wala li fi nekk am li fi nekk man anakan yëkkoonu dana mu nekk wakiilan de ku ñuy sukkandeku wala wakiilan di wakiil alayhim ci ñoom anakan mooy doon seen taxawaay kan moo leen di taxawu kenn du leen taxaw am li fi nekk man anakan yëkkoonu dana mu nekk wakiilan de wakiil mooy kuy méngoo mbir alayhim ci ñoom ci mbiri tooma ci lay wéy ba léegi wa man yaamal ku jëf namu su an ñaawteef mooy bakkat bu xam ne tooñaale keneen fa ca bokk ku ko def comme waa ji nim def tuumaal yahuudi bi sàcc wax dëgg yàlla tooñ la diggante moom yàlla waaye tooñi jaamit fa ca am koo def bàkkaat boo demee noonu le aw yazlim wala mu tooñ nafsahu boppam wala bàkkaat bi mu def sax ndax am tooñaale jaam moom xamu ca waaye lu jagut diggante moom yàlla la mu def ko lii ku ko def summa yastaghfir topp mu jéggalu allah yàlla mu tuub bàkkaat ba tuub jéggalu lay xàndat waaye jéggalu bu fekkee àndul ak tuubit kooku daanaka du tuub du jéggalu lii ku ko def yejit dana mu fekk allah yàlla xafuuran muy jéggala kon ñaal ko rahiman di aji yërëm ko nit kum mën a do su defee bàkkaat nangu ne def na bàkkaat ba moo xam bàkkaat ba tooñaale jaam xam na ca sax wala bàkkaat ba moom rek la dee diggante moom boromam jaam du ca dara waaye ne tuub na bàkkaat ba tuub bu xam ne surootu tawbati dajee na ca koni sama borom mën na koo jéggal de mën na koo yërëm de bu baax a baax bàkkaat num mën a toll jëfi jaam rek la sama borom mbaax gi muy jéggalee meloom la melow yàlla mu ëpp doole jëfi jaam loolu moo tax bàkkaat bu mën a dore bala yàlla warsagalee tuub ko mën naa mu jéggal la ko watan wa man yaamal ku jëf na mu su an ñaawtee mooy bàkkaat bu xam ne tooñaale keneen fa ca am aw yazlim wala mu tooñ nafsahu bakkanam wala mu def bàkkaat boo xam ne kenn du ca dara moom daal liggéeyam la moom kenn su ma yastaxfir topp mu jéggalu allah yàlla waaye tuub na bàkkaat ba nag bi mu tuubee ñaan na njéggalal yàlla kon it ji dana fekk allah yàlla gafuuran muy jéggala koon ñaal ko rahiman daaj yërëm ko kon it tuub googa mën nañ ko ca yaakaarale njéggalal yàlla mën nañ ko ca yaakaarale yërmande yàlla ndax bu du doon tawfiqun ilahi tuub googu du xam te nag wartagal na ko mu tuub man naa ko na ma defal li tuub di jëriñ wa ma yakkasib ku fàggu na mu isman bakkaar lu bon ku ko def fa innama yaksibuhu xamal dana mu ko fàggu ala nafsihi waral boppam nga xam ne lu bonam loola tegut ko ci kenn ak nit ci kaw boppam moom mi ko def ci la ko teg ndax lu bon li gaaf gi bu dikkee ci kawam rek lay dal du dal keneen
wa ma yaksib ku fàggu na mu isman bakkaar ku def lu bon fa innama yaksibuhu xamal dana ko fàggu ala nafsihi ci boppam lu bon loola defut ko kenn boppam rek la koy def ndax xañ bu jagadi ba bu dikkee moom moo koy xañee de wakkaana nekk na te nag borom bi allahu yàlla te nag borom bi mosul dañu aliman de aji xam de borom bi de ku def ku ne xam na ko de hakiman de aji ñëw ku ñëw ci tëralinam la hidde kenn def lu bon muy jël gaaf ak lu bon la da ko teg keneen loolu du ko def de du ko def de wa man yaksib ku fàggu namu xati atan ñaaw téef mooy bàkkaat bu xam ne xëy na rëyul daal awis man wala bàkkaar bu mag summa yar mi topp mu sànni bihi ci loolu mu def muy xati bi wala ismu bi bëri an ku dañ tuuma koo def lu bon jàllabe ko di ko réex keneen koo xam ne ku set wecc la moo xam lu bon loola bàkkaat bu ndaw lañ koo tuddee wala bàkkaat bu mag lañ koo tuddee waaye def na lu bon jàllabe ko di ko réex koo xam ne ku set wecc la lii ku ko def faqad ihtamala henu namu buhtaanan fen kooka dee tumaal gëm tumaal nit ki ay fen la yum def diggante moom nit ki wayit man te def bàkkaat mu binan bu daa ji biir te itam bàkkaat bu biir la def ci diggante moom boromam ndax borom bi ni mu bañee sosal nit ba tey rek ci mbiru toomaak càcc gi mu ne ko gaañi day hitte woon nañ day teggi la ci yoonu dëgg waaye hitte ja nag sottiwut la ko tee sotti nag mooy mbaax ak yàlla ak yërmandeem hitte gi moom def nañ ko waaye fa sottiwut moo tax mu mel ni loo xamut ren waroo la fadlullah su duloon ngëneelal yàlla alayka ci yow wa rahmatuhu ak yërmandeem su duloon yàlla baaxee gim la baaxee yërëm la def la ngay maxsuum su duloon loolu la hammat kon hittewoo taifatun ak ab kuréel minhum ci ñoom muy tooma ak i bokkam ayu delloo ko ba ñu réeralat la moom de hittewoo hoon nañ réeral la su duloon ngëneelal yàlla li nga àndal ak yërmande yàlla ji nga ànd ba nekk maxsuum kon de lañ hitti woowoon mën naa sotti waaye nag sotti defut ko moo tax ma mel ni hitti ji xamul waaye ñoom kay li def hitti woo la waaye nag fa sottiwul rek lim sottiwul nag moo tax ma mel ni xamul rek wala la fadlullah bu du doon ngëneelal yàlla alayka ci yow wa rahmatuhu ak yërmandeem la hammat konoon hittehoo taifatun ak ab kuréel minhum ci ñoom an yudilloo ko ba ñu réeralat la wa ma yudilloona du ñu réeral illa anfusahum ndare seen bopp waaye dañoo def nii bëgg lay teggi ci dëgg seen kaw rek lay teeri ñoom ñooy mujj xalaku ñooy mujj weeru dañoo nekk aw nit ñoo xam ne dañoo tuddoo liimaan te liimaan nekkul ci ñoom kon ay nifaax mooy seen mbir nifaax ganat seen kaw rek lay teer ma yedurroona ko mënuñu lay lor min sey in dara amul dara luñ la mën a lor pexe mi ñuy def bëgg la xàtte loolu dul dëgg du la tax a jàdd walis dëgg kem luy ñuul ci wex loolu ñoom mënuñu ko ndax wattug yàlla gi nga àndat moo ëpp doole seen pexe yi ñoom loolu moo tax ma luñ la dara waan sa la wàcce na allahu yàlla alayka ci yow alkitaaba alquran borom bi mooy ki wàcce ci yow alquran wa allama dégg nga wal hikmata ak la ca nekk ci xàtte yàlla mooy ki wàcce ci yow alquran ak la ca nekk ci xàtte subaana loola ca ngay tënku rek yàlla mi ko wàcce ci yow nag moo lay defal tawfiq ba ku la bëgg a jàdduloo ci loolu du sotti wa allamaka xamal na la moom yàlla maa lu xam ne lam tëkkul nekku la woon temps la mu de ko xam xàtte yi ci alquran bañ ko wàccee gut ci yow xamula ko xoon waaye xamee nga ko ci xamal ak yàlla o yóbbi alquran de wane bañ ko wanee gu doon xamagula ko xoon waaye xam nga ko ci xamal ak yàlla waxtu wu ne yàlla nga lay xamal loo xamu doon
wa kaana mos da dëñ fadlullahi ngëneel sama borom adiman de aji màgg alayka ci yow naka jekku yàlla di baaxee nga ci alquran ci leneen sa lépp rek baax ak yàlla nga ci àndal su ko defee li mu wax nañ waaxu mën naa xam tooma sàcc bi ak bokkam yañ doon complot de déy moo tax ay bi ñuy jàng si wàcc wala sax boog day wane rek déyaale li jar def ko mu ne laa xayra déet xiw fii kasirin da nekk ci lu bari min najwaahum ci déyaale yi nit ñi mu ne bari na lon koo taxaw fële la ñu wax benn njëriñ nekkul waaw ñu bëree bari seen déyaale yi benn njëriñ xamuñ illaa man dara déyaale koo xam ne amara digle na mu bi sadaqatin ci saraxe aw maarufin wala lu baax mooy jëf ju baax aw islaahin wala xéwénal bayna naasi ci diggante nit ñi mu ne déyaale ga cay xam njëriñ dafay doon déyaale gu xam ne xiire ci luy jëriñ ci wàllu dund fa caa xam santaane jox koo jara jox façon yooyu muy xiir nit ki ci luy jëriñ ci jëriñ keneen ci wàllu dundam walla boobu luy jëriñ ci wàllu ruuxu fa cay xam xiir nit ki ci góorgóorlu ci yàlla walla boobu luy teggi lor fa cay xam yàquwaante nga taxaw ne najak mu ne faa la soxla bu jurut kenn ci amul njëriñ war naa faj soxlaab dund wala mu faj soxlaab róoxu wala mu teggi yàqu-yàqu waaye déyaale bu jurul kenn ci rek amul njëriñ buñ seetee nag amul benn njëriñ bu génn yi dégg nga illaa man amara bi sadaqatin la nga digle dafay jur njëriñ lu jëm ci jëmm aw maarufin la nga digle dafay jur njëriñ lu jëm ci roox aw islaahin bayna naas la nga digle dafay tegg yàqu-yàqu mu ne déyaale loolu la war a doon ci boo koy wax naan ko dama déy loolu la war a doon ay bu riis a riis la li muy gàtt ni lu riis a riis la waaw laa xayra déet xiw fii kasirin da nekk ci lu bari min najwaahum ci déyaale nit ñi déyaale yu ci bëri amul njëriñ illaa man ndara déyaale koo xam ne amara digle namu bi sadaqatin ci sadaxe xanaa déyaale koo xam ne ki lay déy daf lay sant nga jëriñ ko rafet nga jëriñ ko muy njëriñ lu jëm ci wàllu dund am na loo ko tane defal ko nangam aw maarufin wala jëf ju baax wala ka lay déy lam lay digal luy defar sa ruuxu la del def jaamu nangam del góorgóorlu ci nangam aw islaahin wala xéwénal bayna naasi ci diggante nit ñi wala déyaale goo xam ne ki lay déy daf la bëgg a musal ci lu la yàqal koo warul xuuteet nga xuuteeg moom muy jëme defar seen diggante mu ne wa ma yafal ku def na mu saalika loolu ñu tudd mooy al amru bi sadaqa wala al amru bil maaruf wala islaah bayna naasi mu ne lu ci waaye def ibtigaa mardatillah ngir sàkku ngërëmal yàlla te yàlla rek moo ko tax di def waaye du diw jàmbaar la du diw a ko fi def moo ko tax di yëngatu waaye dafay yëngatu pour yàlla santaane yëngatu ci lii rek mu ne lii ku ko def wa sawfa nuutiihi xel nañ ko jox ñun yàlla ajran fay adiman gudaa ci màgg dañ ko jox fay gu rëy rëy dañ ko jox fay gu rëy rëy bu xam ne yéen man leen a natt na muy toll su ko defee lii ba léegi rek ci mbiru sàcc bi la muy Tu'matu bnu Ubayriq waaye nag buñ seetee moom mooy sabab nuzuulil ayat yi waaye ñépp a ko bokk na mu ne wa ma yusaaqiq ku wuuteet ar rasula yonent bi ku bokkut ak moom yoon moom file yow fële xam nga siqu mooy boor dafa taxawee ci boor bi nga taxawee ca boor bële boo xam ne noonu nga mel ak yonent bi moom file yow fële ngeen bokk leen yoon mu ne ku mel noonu min ba'di ma tabayyana ci gannaaw bu biree
lahoo ñaal ko alhuda dëgg ci gannaaw boo xamee ne yonent dëgg la ndax gis nga ay mojisaat yoo xamee ne yonent dëgg la nga dem ba xam loolu jaxasoog moom wane ne gëm nga ko gannaaw bi nga wëlbateku yow fii yonent bi fële loolu ku ko def wayattabi te mu topp xayra sabilil mu'minin yoonu bokku ak yoonu julit ñi dem jaar sa yoonu bopp li ulamaul muslimin wax nangu la caaxaw mu ne lii ku ko def nu wallihi dañ ko méngale de maa tawalla lam méngoo man nañ koy bàyyi da ko seetaan de muy wéy ci lu ko neex foog ne man na dara man nañ koy bàyyi da ko seetaan de muy wéy ci lu ko neex foog ne man na dara wa nuslihi danañu ko jaaral jahannama jahannam wa yàgg-yàgg dem safara rek nu mu fi gën a yàggee nu mu fi gën a yëngatoo gën a liggéey safara rek lay wa saa bon na moom jahannama masiran ci mujj te de jahannama mujj gu bon la de man naa am tooma mi murtat dem Makka mooy sababu nusulil ayati waaye ku ne xam ne lii moom ñëpp ko soxla waaw alimaamu Saafi'i yi dañ ko laajoon ijmaul ummati nekk gim nekk da lay fan la dikk ci alxuraan te booba teewlu fu ko mu topp di jàngal alxuraan yoon yu bëree bëri ba gannaaw gi mu ngi ko jëlee ci wayattabi xayra sabilil mu'minin lim ko jàng door koo gis ëpp na téeméeri yoon lu bëri la ko jàng door koo gis waaw wayattabi xayra sabilil mu'minin mu ne ci la moom mooy teg ne ijmaul ummati hujja la ndax sabilul mu'min mooy ma ajma alayhi ulama leen borom xam-xam yi daje inna allaha naka yàlla laa yaxfiru du mu jéggale an yusraka bu bokkaalee fat bii ci moom jël dara de ko jaamu tuddee ko yàlla loolu ku ko def ba deeca yàlla du la ko baal mukk de moom kay fa mu koy tuub génn ca nekk jullit ñu baal la léegi li nga ko tuub waaye ku ko def ba deeca yàlla du ko baal mukk de wayaxfiru dana mu jéggale nag maa duuna zaalika lu yees bokkaale li man ñaar koo xam ne saaw dana mu ko soob waaye ku ko neex nag mën na koo jéggal bàkkaat bu mu mën a do doonte tuubu ko gannaaw bàkkaat bu du bokkaale bàkkaat bu mu mën a do gannaaw dut bokkaale borom bi mën na koo jéggal ku ko neex doonte kooku tuubu ko waaye sur ku moom ku ci nekk génn la ci ba dee moom bi la ko baal wa man yushrik ku bokkaale na billahi ci yàlla ku bokkaale yàlla faqad dalla réer na mu dalalan réer bañee dan gudaa ji sori dëgg mu ne bokkaale ku ko def danga réer te sori lool ca réer ga xamul benn rëdi la mooy benn ñaaw-ñaaw bu tollu ni sirku xamul benn ñaaw-ñaawu jaam bu tollu ni sirku xamul moom kay mooy doon li gën a bon leneen lu caa topp door caa topp rek ni nga xamee ne xamul benn rafet bu tollu ni iman ndax balaa ñoo compter dara moo xam loolu moo tax ki def sirku ku sore la yoonu dëgg muy wax musrikoona yi ne iyaddoxoona jaamu huñ de xam nga koy jaamu danga ko ñaan iyaddoxoona ñaanuñ de mooy jaamu huñ de min dooni yi bàyyi sama borom illaa inaasan dara ay jigéen daal la ñuy topp rek seen xere mi turi jigéen lay xame gis nga laata ta u tanis bi gis nga manaata ta u tanis bi gis nga xossa alif tanis bi seen xere mi dañ koy jigéenal mooy lu ñuy jigéenal lañ topp de wala seen xere mi kay ay takkaay lañ leen a sëf mu doon loo xam ne jigéen ñi koy xame kon xere mi melo yi jigéen lañ xame mën naa am loolu mooy maanaam iya doona min dooni yi ila inaasan wala seen xereem yi ay jamaadaat lañ te jamaat bu la neexee nga jigéenal ko kon moo tax ne iya doona min dooni yi ila inaasan wala kay seen xereem yi mënuñoo def lenn lu nekk fañ leen koy defal mënuñ lenn infihaal nag lépp rek fañ la jaa taxaw yëfi jigéen la allahu kay fayeen la war a doon waaye mënu nekk mun fayeen la wata daanaka la ay jigéen lañ toog ko de yoo infihaal rek infihaal ay féexlu kay du ko ci ñoom lépp dañ leen ci taxaw infihaal waaye féexlu moom doo am ci ñoom benn yoon mën naa am loolu moo tax mu tuddee leen ay jigéen
yad'uuna den ñuy jaamu ñoom musrikoona yi min doonihi wali sama borom illa inaasan ndara ay jigéen ay xërëm yi ñuy jigéen a rek day la ñuy jaamu way yad'uuna den ñuy jaamu illa seytaana ndara seytaane maridan suraaji fe tërlu jaamu googu ñuy jaamu xërëm yi seytaane moo leen ci xoo ñu xëy jiku kon jaamu ga xërëm yi jaamu seytaane rek la jaamu gi ngi jaamu xërëm yi seytaane moo leen ci xoo ñu xëy ji ko ca kon jaamu gi xërëm yi jaamu seytaane rek la maanaam way yad'uuna den ñuy jaamu illa seytaanu ndare seytaane maridan su daa ji fétérlu mu nekk seytaane soo xam ne laanahu rëbb na ko allahu yàlla nekk seytaane soo xam ne ku fétérlu la bañ a topp yàlla te ku yàlla rëbb la soril ko daayira yërmandeem wa qaala te wax na moom seytaane moomule te ba ko yàlla rëbbee ne ko la attaxidanna danaa jàpp de mene baadika ci sa jam ñi nasiban cër mafruudan bari bu ñu dagg bari bu ñu dogal ba ko yàlla rëbbee noonu na ko sa jam ñi dana ci am ñoo xam ne dana leen ñor di ñu xëy si ma bu may dem safara maag ñu may ànd xam nga liñ jàngeen feneen mooy seytaane du am maanaam kii inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan mel ni du am doole ci nit ñi loolu lay nitu fii da waa dana am ñu bëri man ngay fekk mu xam bopp yoo bëri waaye bopp yoo bëri yooyu le peese wuñ benn jullit te lu baax a baax moo tax bopp yi ñu ànd ak seytaane suñu doone bëri na itam ñu nekk ci lislaam ñoo leen ëpp ci xiima loolu moo tax suñ demee ci wàll ak tekki rek da ngay fekk ne ki ànd ak yàlla wecc na ñu bëri te ñu ànd ak seytaane kon bopp yu bëri rek la am waaye taxu sax mu am ni ñu bëri mu ne wala udilla nahum danaa leen réeral de danaa leen réeral waxut dëgg man de réeral bindul réer bay réeral kenn waxut benn dëgg dégg nga bindul réer moomul réer bay réeral kenn déedéet dafay xam lu réer nekk mu nax la nga dugg ca waaye moom bindul réer bay réeral kenn waxul benn dëgg mënul jël réer di ko def ci xolam kenn bindul réer moomu ko waaw moomu ko waaw moomut ko xam nga loolu wax de bindul réer moomut ko waaw waxul benn dëgg waaw pour mu réer mooy dafay xam lu réer nekk rek mun nax la yow nga dugg ca waaye dut ne moom mooy jël réer def ko ci yow moomul réer bay ko dugal fenn waxul benn dëgg dégg nga xam nga li ma la wax waaw waxul benn dëgg waay dégg nga baax a baax moom bindul réer bay ko dugal fenn moomu ko bindul dara bindeef la comme ñun rek kon la udil na moom waxul benn dëgg bindul réer bay ko jox kenn waaw waaye dafay xam lu réer nekk mu nax la yow nga tàbbil ci sa bopp rek noonu lay def waaw waaye duut mooy jël réer dala ko def moom moomul réer moomul dara waaw waaw mu seetlu nga wala udillannahum danaa leen réeral wala umanniyannahum te danaa leen mébatloo dama leen di gëmloo gudd fan da leen fàtteloo àllaaxira ñi bëgg poñetam àddina waxtu wu nekk ñii mébét waxtu wu nekk ñii mébét su ko defee loolu gàllankoor leen ceenu ci yàlla loolu man danaa ko def seetaan nee na loolu moom dana ko def wala amurannahum te danaa leen digal de fala yóbbati kunna danañ dagg aadaanal anaami noppi juri kër yi danaa leen digal ñii def ci jur gi leen jox lu bokk rek luñ santaane xamee gélém dagg nopp bi tuddee ko bahiira wala ne kenn du ko warati kenn du ko liggéeylooti kenn du ko rendeeti bu yàq kenn du ko dàq façon yi caaxaan yooyu bokkul ak liñ la joxee jur ma ne danaa leen ci dugal bahiira ak saahiba ak wasiila dañ ko jàng mu ngi ci kanam insha allah wala amurannahum danaa leen digal wala yuxayyirunna ñu soppi xalqallaahi diina yàlla ji danaa leen sant ñu soppi sa diina ji xam loo daganal ñu fexe ba bañ ko ne fa xaraam xam loo xaraamal ñu engagé ko ne dagan na danaa def ci ñoom loolu mën naa am loolu mooy taxyir xalqillaahi
wala fala yuxayyirunna danañ soppi xalqallaahi bind ak yàlla bindeef yàlla yi mbindeef mu mën a doon danaa leen nax ba danaa am mbindeef yoo xam ne yow la tax nga bind leen ñoom dañ leen nga bee neneen danaa fexe bañ jaamu jant bi de te jant bi indeefuloo ko fi pour nañ ko jaamu man naa am loolu la wala fala yuxayyirunna xalqallaahi mooy dañ soppi dara ci seeni bindare nga jël koo doo góor di jéem a jigéen lu loolu dana am man naa am loolu la façon yooyu la lu ci nekk dañ koy firee waaye wa man yettaxid ku jàpp na mu a saytaane waliyan muy ku méngoo mbiram min dunillahi bàyyi sama borom waaye saytaane ku jox gannaaw yàlla ba jox ko sa bopp faqad xasira ku def loolu faqad xasira perte na xusraanan perte mu binan gudaaji bir na xam ne perte na perte gu xam ne gu bir la ndax li fu mu ko jëmee mooy safara mu saxo ba faw saytaane jëmut fenn fudu safara commande jëmut ak moom fenn fudu safara kon ko ànd ak moom day perte waaw seytaane jëmut fenn fu dul safara commande jëmut ak moom fenn fu dul safara comme commande da lay perte rek waaw wa man yettaxid ku jàpp na mu a seytaan waliyan muy kuy méngoo mbiram ku def seytaane muy ku muy topp min dunillahi bàyyi sama borom faqad xasira perte na mu xusraanan perte mu biran gudaaji bir yaheeduhum def leen a dëxal da leen fàtteloo àllaaxira di leen gëmloo gudd fan rek su ko defee ñii gën di engagé bëgg àddina rek noonu lay def nit ñi bu ko topp noonu la lay def de wa yumannihim muy leen mébét loo rek lu nekk ci àddina rek mu fexee mébét loo la ko rek di la fàtteloo àllaaxira doo xelaat fay ak ëllëg doo xelaat dekk seytaane noonu lay def de wa maa ya'iduhum te du leen dëgal a seytaan illaa xuruuran ndare neen te seytaane ku mu dig lam lay dig naxe rek lay doon lam lay dig naxe rek lay doon mu ne ulaayika ñooñu le di awliyaawu seytaan ñooñu nga xam ne dañoo topp seytaane muy leen naxe ay mébét yu jëmul fenn ma waahum seen saxu waay jahannama la yawmal qiyaama bu ñu taxawee amaamallaahi buñ leen xattee jëmee buñ leen fenn lu dul safaraaw jahannama ndax ki ñu àndatoon ñoom ak ki ñu àndatoon kër googu lañ doon liggéeyal wala ye ji doona te den ñuy fekk mahiisan jengu waay mooy rëccu waay xanaa walis jahannama te fenn fu ñuy jaar nag ba ñàkk a dem jahannama moom xamut ndax ñaari kër fi nekk àjjana ak safara te ac àjjana moom mënuñ faa dem loolu moo tax su ko defee ni ñu xamee rek mbiru alquran toujours rek tarxiib ak tarhiib lay waxee rek moom bu la ragal loolu bon it danga la xamem loolu baax ndax gis ne jaam bi dafa war a taxaw baynal xawfi war rajaa loolu moo tax rek muy wax ñi baax mu ne walladina ñi nga xam ne amanu gëm nañu waamilu te ñu jëf as-saalihaati jëf yu xiiw ñi nga xam ne gëm nañ tey góorgóorlu ci farata yi te góorgóorlu ci naafila yi ñuñ lee sanudxiluhum danañu leen tàbbal ñun yàlla xel nañ leen tàbbal jannaatin ay hajjana danañ dugg hajjana de tajri hajjana joj dana daw min tahtiha ci suufi yol ndem wala suufi dëkkuwaayam alanhaaru yol ndey mu nekk hajjana jo xam ne ay xeeti yol nde ñoo fay daw yol ndey ndox yol ndey soow yol ndey sàngara yol ndey lem yépp a cay dox xaalidiina mbir muñ de way bel fii haa ci hajjana jooju mu nekk hajjana jo xam ne buñ ca duggee dañ caa sax duur yàgg de waaye sax faw la moo doon abadan ci faw dañ caa dëkk ba faw de duñ ca génnati de waadallaahi dëhël bu yàlla dëhël la waada masdar muakkid li nafsihi la aaya bi waadu la aaya bi waadu la waadu bi aaya bi lay feddali kon masdar bi moog li muy feddali benn lay moo tax fi'il bi koy nasab dañ koy hasab dégg nga waadallaahi dëhël bu yàlla dëhël la haqqan muy dëgg gum dëggal te itam muy dëggal gum dëggal muy dëgg xaqan masdar muakkid li xayrihi la gis nga waadu moo jiitu
ci buñ seetee bindere wax bi ni mu tëddee nangu nañ ñi mellale ko doon dëgg nangu nañ ñi mellale ko ñàkka doon dëgg xaqan ñëw de dëxëral doon dëgg gi kon masdar mu akkit li xayrihi la moo tax feel bi ko nasab dañ ko xasab bu ñuy jàng alfiya dañ ko ca jàng wa minhu ma yanoonahu mu akkida li nafsihi aw xayrihi fal mubtada naxwu lahu xalaya alfun horfa wasaani kamis li an wasaani kab ni anta xaqan sirfa jàng nañ ko ci ibnu malik noonu rek la demee wasaani kab ni anta xaqan sirfa noonu la rek waman déet kenn asdaqu di gën a dëggu minallahi ci yàlla xiilan ci wax dégg nga waman déet kenn asdaqu di gën a dëggu minallahi ci yàlla xiilan ci wax amul kenn koo dëggoo ni yàlla wax de te lii wax yàlla la de kon lii lu ko gën a mën a doon lu ko gën a doon dëgg man taxam de ahlul kitaab ak muslimoona yi dañoo dajee muslimoona yi wax ne ëllëg ñun ñoo de xam xàjjana ñoo nekk ci dëgg fekk loolu mooy seen mëbët ahlul kitaab wax ne ñun bu ñoo dugg safara yi duñ fa yàgg ndax ñun abnaullahi lañ ay baullahi lañ ay mahdudaat ci lañ nekk mel ni jullit ñi xam nañ seen a mébét ba wax nañ ko yahuud yi xam nañ seen a mébét ba wax nañ ko borom bi de xam na xàjjana ji nag teguñ ko ci seeni mébét yéen teguñ ko ci mébét ahlul kitaab xàjjana ñu ngi koy sababloo bin hamali saalihi bin hamali saalihi waaw foofu rek lañ koy sababloo rek mara lay sa déet mbir mi de lu ñu xaj bi amaani yi kum da nekk ci seen mébét du ne mbir yi seen mébét yéen jullit ñi la àndat wala amaani yi ahlul kitaab du càggeen mébétu ahlul kitaab affaire u mébét kese rek duut ci la yàlla xaj mbir yi ñu ngi ko xaj bil amali salih dégg nga lay sa déet mbir mi de lu ñu xaj bi amaani yi kum ci seeni mébét yéen wala amaani yi ahlul kitaab du càggeen mébéti ahlul kitaab wa innama huwa bil amali salih bil amali salih mu ne may yaamal ku jëf na mu su an lu ñaaw lu bon ku ko def yu jësa def na ko fay bihi ci moom lu bon moom ku ko def rek da nga ko gis rek da nga ko gis benn nga gis ko fii ci àddina wala nga gis ko ëllëg ci àllaaxira bari na nattu yu ñuy gaar ci suñuy bàkkaat la fàqee ko ba ci déggu la jëm ci yoon sax ci loolu la fàqee ko ba ci ku la tooñ di la sonnal ci loolu la fàqee ko xam xalal mu yàqu yu ci bëri ci loolu lay fàqee ko fekk yërmande yàlla la rek gis nga ko bu baax a baax bàkkaat boo xam ne xeyale woon na borom ay xati safara yu bëri ñu dalde ko fajal ñu dalde ko faral ci feebar bu mu tëdd ñetti fan xam nga baax na lool seetlu xam nga yërmande dëgg la bàkkaat boo xam ne xeele woon na borom ay at yu bëri ci safara ñu faral ko borom ndeg ñetti fan yum tëdd feebar xam nga baax na di te mu baax a baax far ñu may la nga faju sax nag far ñu may la nga faju sax nag waaw far ñu wàcce la ci mënoo nangam far nag xam nga loolu mbaax romb ko nag loolu baax a te woon may la nga faju sax nag te loolu ku baax a baax te woon sax am na luñ la wàcce nag tey moom mënoo nangam man ngay baax soo amul dara sax dañ sat nit ñu dimbale la ànd ak na liñ lay fegal ci feebar bi boo àndutoo nag may la nga faju boo àndutoo nag wàcce la ci yenn yi it te rewut boo ko xamee da nga xam ne yërmande yàlla dëgg la ma tax ma yaamal ku jëf na mu su an ñaawte yu jësa def na ko fay bii ci moom nattu yi jit ci àddina am na ci yoo loolu la ñu cee fegal wala yi jit te du fekk la hoo ñaal ko ah lu ci taw loo ci tegu man yaamal ku jëf na mu su an lu ñaaw yu jësa def na ko fay bii ci moom benn muy ci àllaaxira wala muy ci àddina wala wax nattu yi ñuy dajee bakkaar yee koy waral wala yee jitte du fekk nag moom kooku def lu bon
lahu ñaal ko min dunillah wali sama borom kudu sama borom waliyan aji méngoo ju koy wattu de wala nasiran du càggen aji dimbale ju koy juy dox digganteem ak fay gu bon googa nit bu defee lu dul noonu su ko sama borom nam ma topp ak moom kenn kuy dox digganteem ak yàlla loolu du ko mën a xam de wala ye jitte du fekk waliyan aji méngoo lawoo ñaal ko min dunillah wala nasiran du caageen aji dimbale su ko defee ni nga ko xamee noonu rek ci def lu bon rek gaafam ni muy tëddee def lu baax it nag barke ba noonu lay demee ba ma yaamal ku jëf na dara mina saalihaati ci jëf yu xiiw yi ku def dara lu baax min dakarin moo xam góor la moo xam kookare góor la aw unsa wala jigéen wala kooka jigéen la waaye daal def na lu xam ne gërëm loo na yàlla woowa te moom muuminul aji gëm la te liimaan ne ci moom ndax mënuñoo compter dara te liimaan xamut nit ki daal imaan xam na def na lu baax moo xam góor la moo xam jigéen la walaay ka ñooñu le def lu baax te ànd ak imaan yadxuluuna danañu tabbi aljannata àjjana boo lëgee seen fay àjjana lay do de ndax liñ liggéey foofa la fayam ne wala yuzlamuuna defu leen tooñ naqiiran kem naqiir te lu baax loola ñi def daneen ko fay ba mu mat kem naqiir du ji manki mooy boo xoolee saalu tàndarma xóot boobu ci gannaaw saal bi moom la ñuy wax naqiir kem lu tollu noonu duñu ko wàññi ci seeni xasanaat waman déet kenn ahsanu di gën a rafet diinan ci diina mi man ci ku xam ne aslama jébbal na wajahoo jëmma mooy cël mayam lillahi ñaal yàlla wa wote moom muhsinun aji rafetal la koo xam ne fas na wéet ak yàlla xomatul yàlla sellal jaamum kooku kenn gënu koo mën a rafet diina kooku man da nekk kooku kenn mënu ko gën a rafet diina waman déet kenn ahsanu de gën a rafet diinan ci diina min man ci ku xam ne aslama jébbal na wajahu jëmmam dañoo tudd cëlmaay ndax moo gën a tedd ci cëri doomu aadama yi woowa te moom muhsinun aji rafetal la wattabaate mu topp millata ibrahima diinaay suñ bay ibrahim hanifan mbir moom mu da aji jeng xaw ci yooni njub rek koo xam ne topp na millatu ibrahim tegee rek ci yoonu njub rafetal jëfam kooku de kenn gënu ko rafet diina wattaxada jàpp na allahu yàlla ibrahim xalilan mu di xarit mu ne suñ baay ibrahim yàlla def na ko mu di soppeem bu sell cofeel goo xam ne benn xalal nekku ci benn rëq-rëq nekku ci cofeel gi dafa sella rek di nga ko bu baax a baax te boo seetloo yàlla dajale ci moom da nga xam buñ la waxee lii dana la wóor borom bi def na ko muy imaam muqtadan bihi inni jaahiluka linnaasi imaama te itam mu nit la ku xam ne noonu xëy nañ ko nune ci yàlla nit la ku xam ne sànneeku ne ci safara te yàlla rek a tax nit la ku xam ne kenn jiitu ko ci hijra ilallahi te itam nit la ku xam ne mooy ay sëtam ay ambiya yu bëri mooy ndax ambiya yu rusul mooy seen maam daanaka su moyee ñu néew rek loolu kon xam nga ku yàlla barkeel la te itam nag nit ku xattanoon ci nit ñi la lool ganale gan ci moom lañ ko royee wattaxada jàpp na allahu yàlla ibrahim xalilan mu di xarit ibrahim yàlla def na ko muy soppeem mu nekk ko sopp yàlla cofeel gu xam ne dara raxu ko benn rëq-rëq xamu ci yépp a rafet rek yépp a mag walillah aji nekk la ñaa sama borom lim la wax nii ci ki rafetal ak lim la wax nii ci ku ñaawal dana la ci tegal loo ko mën a nangoo de walillahi ñaal na sama borom maa li nga xam ne fi samawaati nekk na ci asamaani juróom-ñaar
wama ak li nga xam ne fil ardi nekk na ci suufi juróom-ñaar asamaan yi suuf yi lépp lu ci nekk moomeel ak yàlla la lépp lu ci nekk mbindeefam yàlla la lépp lu ci nekk jaamu yàlla la lépp lu ci ay xam yàlla ko caa dogal loola buy dundal buy rey buy bugal buy tiyaaboon kon bu ne bu def ku def lu baax dana ko teral ku def lu bon dana ko duma war nga koy mën a nangu de ndax teral ak duma yëpp moo ko am wakkaana te nekk na allahu yàlla mu waana wakkaana te mosul dañ moom yàlla muy itam di aj wakkaana te mosul dañ allahu yàlla muy itam di aji léem bi kulli shay'in ci lépp la te nag xam-xamam wër na de moom de ihsaanul muhsini mu ngi ci biir xam-xamam isaatul musii mu ngi ci biir xam-xamam amul lenn lu génn xam-xamam